seeni ñaar téeméer moom ci wàllu boppam moo def luñ fi mën a def ñaar téeméer yooyu ñoo def poste de santé yi ñoo def daara yi ñoo def adduction d'eau bi ñoo def lépp loo xam ne ñu ngi koy def ba ci assainissement bi. bismillahi rahmani rahim. Dame Diané Martial Serigne Modou Mamoun Gadiaga mu Touba ca kanam. samay xef gëjoon naa tooy ci ronqoo ñi jooy ku dem bisub tey danaa yëkkat balub mawti mbër la jam. samay xef gëjoon naa tooy ci ronqoo ñi jooy ku dem bisub tey danaa yëkkat balub mawti mbër la jam. ayaa qaabidal arwaaxi teewoon nga tàgguñu ñu jébbal la junni ruu te Maamuunu ñàkk a dem. mu yow mawti looy giiroo ko njëkkante laa xamul bara faale sun jàmbaar ju Tuubaa di ab xolam. yitteem yépp yittee jaam ñi laak dimbiley mbindéef woyof dëggu jub jàmbaare laa biiru dib cëram. rafet xol te selli yéena way deng xam xereñ nangoo sonn ngir liggéeyu Tuubaa bi jëm kanam. murid dëgg ab saadiq nituk ñépp jiitu na ayaa Mamadul Maamuunu jooy nan sa xar kanam. samab soppe saa tippoo samab kal di saab xarit ku may jooyle saa maalaw ba wër naa ba faf gëlëm. yi teeg pas-pasang lay jooy jom ak ful la ñàkk nan tabak farlu yaatu kiiw ku ney fompi ronko ñam. ma faf jaal ko waa Tuubaa ca kanam ci gépp wet te jaalaale miskin yeeg faqir laago yeeg jirim. liggéeyal nga saw askan biteeg biir lu sikkiwul liggéeyal nga buur yàlla liggéeyal nga yonnenam. liggéeyal nga Seex Bàmba ak murit yépp jokkonjal liggéeyal nga génération yi teew ak ya sun kanam. ewaay weet Modou Mamoun ma jooyle weet finance ak massification ki social ku nee ko xam. defoon nan dangay toog xaar ba naal yépp yeggandoo nga koy nettali sët toog ci piliyaan ñu lay gërëm. nga dem nii te tàggoo woo ku nuy xëy di yokk jom ku nuy dolli Pastef tey ku nuy gunge fii nu jëm. doxin wee waral mission commando bi teel a mat danga dem ba jeex kàppoo wëyal dallu jekki ndam. sa jëmm ak sa dooleeg say alal yépp jox nga daam desewloo Sëriñ Tuubaa lu mindeef di teg bëtam. minallahi rabbin naasi arju saadatan wa ay yaqbalal amala xel maa ngi faf wedam. na bur yàlla dotti yërmandeeg njéggalam ci yow tafir daw si doon sab dal garaatub shahid nga am. wérek wér la mucc ak barke wërsëg te xeek ëllëg ci say barke lan koy ñaan ki jëf lii ci coobareem. salaatan wa tasliman ala sibti mudrikin li fekk ñii di xëy ñëw fii ñi lay gonte fii di dem. li fekk ñii di xëy ñëw fii ñi lay gonte fii di dem. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nama